da ngeen a bokk ci état nee na ndax yéen ñii de da ngeen a bokk ci état représentant état diin itam représentant état ci wàllu commerce ci wàllu commerce seen dee la ñu njëkk a def seen dee la ñu njëkk a def fii ci kaw seen représentant seen représentant keroog ñëw na ñu def CDD ñu def CDD ngeen ñëw ngeen ñëwaat ñu def CRD ñu def CRD ngeen teewaat ngeen teewaat waaye dibi CRD la waaye dibi CRD la ak le sous-préfet ak le sous-préfet la ngeen waxoon la ngeen waxoon seen représentant wax seen représentant wax ba tey gisaguñu lenn lu ci dem ba léegi gisaguñu dara lu dañ ci loolu ngeen wax ba keroog bi ñu tasee Thiès ba keroog bi ñu dajee Thiès sa intervention sa intervention boo gisee boo gisee benn intervenant daal benn intervenant daal parce que seen liggéey dafa mucc ayib parce que seen liggéey yéen ñii de dafa mucc ayib parce que itam seen taxawaay ndax seen taxawaay da ngeen a gis naa ni commerce ndax gis naa ni commerce macha allah ndax CRD macha allah ndax CRD wala CDD wala CDD day bëri ay xëccoo day bëri ay xëccoo day bëri ay ñàkk déggoo day bëri itam yenn saa ay ñàkk déggoo ci diggante ci diggante autorité religieuse bi autorité religieuse bi ak autorité étatique ak autorité étatique waaye gàcc ngalaama yi waaye gàcc ngalaama yi ñii suba la ñu war a def réunion nationale te suba nag la ñu war a def réunion nationale xaw ma ku la yar rek xaw ma day ku la yar waaye xam naa ni ku rafet ci waaye ku rafet ci comme olof njaay dafa ni ndax olof njaay dafa wax ni war na ki la yar war ma ki la yar moo ma wax la sëñ ci ko julit nag te ak julit nag lu ñu ko mënta seedeel lépp lu ñu ko mën di seedeel lu ñu rafet ci ko lu ñu rafet ci ko lu ñu ko seedeel lu ñu ko seedeel gën gën waaye jikko ji bu rafetee waaye jikko ji bu rafetee des na la ñëmi des na la ñëmi te des na la wóor te des na la wóor itam yonente bi salallahu alayhi wa sallam yonente bi salallahu alayhi wa sallam bokk na ci li ko yàlla tagge bokk na ci la ko yàlla tagge innaka la ala khuluqin azim innaka la ala khuluqin azim ndax loolu mooy borom jikko joo xam ne tiim na bépp jikko jo ndax loolu day mooy borom jikko joo xam ne tiim na bépp jikko bu rafet mu ne bi yonente bi dafa am jikko jo rafet rek kon bi yonente bi amee jikko bu rafet rek waaye yenent bi dëdd jikko ji rafet waaye yenent bi dëdd jikko bu rafet kon ku am jikko ji rafet kon ku am jikko bu rafet yaa ngi ko tibbee foofu yaa ngi ko tibbee foofu kooku rek la te kooku rek la dañu yàlla roy loo dañu yàlla roy loo na nga waxoon na nga waxoon matal matal nga ko engagement ya nga joxe woon engagement ya nga joxe woon commencé nga ko firme commencé nga ko firme ci say ndigalu kilifa ci say ndigalu kilifa waaye nag waaye nag yow mën fa samp yow mën fa samp ngay représentant ngay représentant da nga koo matee rek da nga koo matee ndax bëri na ndax bëri na nit ku ñuy yónni ci sëriñ si nit ku ñuy yónni ci sëriñ ci sëriñ si ci sëriñ si bu fa demee bu fa demee dafay wax lu rafet rek dafay wax lu rafet rek waaye bu paree waaye bu paree mbiru boppam lay wax mbiru boppam lay wax lu rafet lam doon wax lu rafet lam doon wax bu génnee bu génnee fàtte na ko fàtte na ko bu paree bu paree ci mbiru boppam lay ci mbiru boppam lay nekk waaye yow day alhamdulilah te li ngeen yor mu doon lu sensible te li nga yor it dafa nekk poste bu sensible ndax mën naa yàq gaaw ndax mën naa yàq gaaw bu ñu toogoon Gambu Diassar bu ñu toogoon Gambu Diassar am pénurie gaz am pénurie gaz wala am pénurie coo soble am pénurie waa ñu am pénurie soble képp ku sant ay dara képp ku sant ay dara nga gën dëkk bi nga gën dëkk bi baa wàññi ko Gambu ko du neex kon Gambu gi ba wàññi wa illa wa illa ngeen bàyyi ngeen bàyyi ba ñu jaay fi ba ñu jaay fi produit produit yi primé yi primé ñëpp seen biir di metti ñëpp seen biir yi taxaw di métti Gambu ko yàqu Gambu ko day daal di yàqu kon de yéen ñii kenn ëpp leen solo ci Gambu te ñun nag te ñun nag li ñu seq ak état li ñu seq ak état mooy Ndiassar mooy Ndiassar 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 mooy suñu titre mooy suñu titre moo ñu gënal lu ñu mënti am itam moo ñu gënal lu ñu mën am moo ñu gënal lépp itam moo ñu gënal suñu lépp Dakar Dakar la muy réy réy la muy réy réy ak la fa nekk lépp ak la fa nekk lépp Ndiassar lañ ko gën Ndiassar kii moo ñu ko gënal kon ku ñu jàppal Ndiassar kon képp ku ñu jàppal Ndiassar jàpp nañ ni jàpp nañ yaa ngi contribuer yaa ngi contribuer ci développement Ndiassar développement Ndiassar dañ lay téye dañ lay téye suñu fukki loxo ak suñu fukki loxo rawatina rawatina li ñu jëm li ñu jëm ñu Gambu da sallallahu alayhi wa sallam ndax sallallahu alayhi wa sallam ni mu toll ci ñun ni mu toll ñun ci ñun toll ko ci xolu julit toll ko ci xolu julit suñu pas-pas yëpp ñu jëmale ko suñu pas-pas yëpp ñu jëmale ko Ndiassar Ndiassar amaat ci amaat ci beneen particularité beneen particularité muy seen maam muy seen maam kon ñoo ko gën a fonk ku ne kon ñun ñoo ko gën a fonk ku ne bu ñu koy defal bis bu ñu koy defal bis bu fi nit rombee bu fi nit rombee xool dëkk bi xool dëkk jël benn bant jël benn bant ni yëkkatil naa leen ko ni yëkkatil naa leen ko ba ñu jëm ni bañ fee